yego dinañ ci def nak yego yu mutti ayib ndax ñun dañuy xol lo xamantene xalé yi duñu ko mëna toloré ak seeni wayjur benen sa bo xamné ñun ñoo dëkk kon manam mak ak doomu ko jigen ki wiyal doomu ko goor ki bi mu amé nak ñu bëgg ko neustal manelen li kenn du ko neustal ñu ne mbokk gi day yaq manelen mbokk gi ki lay doxé yaq ma mu dox fi tax parce que li bu ngeen ko défé rek day am problème ndax déjà xalé bi adina am yaqku ni yow yaq papp ku jigi yaq papp jigen ci aussi démé wulen nonu yen nan lañuy def ba lolu mëna safaru ci kaw waxtaan do jugo manelen ah yeneen trouver parce que man tamé duma dugg ci ay fami fami dafa am no xamné nonu nga koy duggé parce que ñun lool lañ ñu jangal légui ñom ñu mappal ko dé ba fi mu nekk ni may wax ak yow xalé bu jigen bobu mu nga université di jang té doomi bajje na mo yegg ci mom fi mu néni nekkul xalé té légui xalé bi jang na ba mu nga nekk université légui lolu ka bobu kañ lay feñaat su amé jëkkeur té jëkkeuram yiru ko mbanam ci ci am nga déjà en bobu moy dox ci famille day dox ba kenn xamul fan lay téré ci ci dess bi ci dess ñaari xalé ñuy jang école légui man sama buntu kër lañ daan jaar ma di len déglu ba mu jëg ma di len top mais gis nga li ñuy wax kenn ki ëmbal na ki ci dess bi ma yégué na ëmbal na yaay ko jigen ki xamul na doom ëmb na fal na né doomam mu ngi jaan légui man ma gis yaay xalé bi man ko yow diw mu ne ma fan yi def febar man ko febar mu na man ko est ce yow bu ko hôpital mu ne ma waaw heure bu ma ko laaje mu ne ma waaw légui ma laaj keneen ci kër gi mu ne demul fenn mu ngi fi ci kër gi man ko légui xam nga luma bëgg man bu suba dina def tout le moyen bayyi li may dox yépp ñu am rek ma yobbu xalé bi ñu sét ko mo gën mu ne ma waaw ndax nga tané ma parce que mom nangula dem dispensaire yalla dogal ñu xalé bi 14 ans la am de yalla def ñu and biñu andé dem ñu sét ko na wa ki dafa am jëkkeur man ko ki day jang ñu ne ma ki amna 3 mois légui demal légui mu def ci légui def ci ko bobu man xawma fuma koy jëlé parce que yaay xalé bi déjà xam nga mi man na doona té ko goor ki xamuñu ñom tamit xamuñu né ëmbël na ci Allah bi man ma mujjé dem district dem ci docteur Jang tek yore social bi wax ak mom mu defal xalé bi echo gratuit defal len analyse gratuit ba paré nak ñu ñew dog may wax mané ci yaay ko jigen ci li mo am mu né a lutax man ko rita yaangi ni carnet baangi ni xalé baangi ni yaay xalé bi xam mu simmali ko ba mu am ay fan mu doga waxtaan ak man mané ko légui mu na mané ko ay ko samay lox gis na ko yalla ay non ta ba xale bi man mako suur ndax budé yow rek xale bi kenn du ko suur te xale bi at yi mu yor dañ ko wara suur ba yalla def mu am jamm parce que at yi mu yor wara ci ëmb ay organam at nañ ndax xale bi ko ëmbal sax day jank ay wa kërëm ñok mëna ya ma diko top ba xale bi nekk ci wéram fofu nak dematuma fen yalla def xale bi yëg nitu ma and ak mom xale bi ma fanaan ak moom ñaari yoon hôpital muy dogg wusi yàlla def ci tour nag wusi ci jàmm maasàllaa ba bés bi dellu fi ñu tudd ñu waxante ñoom ci seen biir ba xale bi ñu takk ko bébé bi ba léegi maa koy suivre dina am kaa yoo xamante ne ku ñu war a fay fekkee viol dafa am mën a bo case sociale dafa am nooy dugg ci case sociale ndax ki ngay defal social xam nga kooku dina xam lan la da koy bind li ak li moko arrivé lutax ki amuñu moyen social bi so bëggé mu défal ak koy wax vérité mais bu féké yaay xalé bi la du wax vérité xam nga ñun dañuy neubul suñuy doom mais ñun duñu neub dañuy wax vérité bi pour ñu mëna ñoo dimbali ci social bi pour nit ki mëna mut waaw man de wax dëgg yalla rek sama di wax ak wéru koor gi man moy sama liggéey parce que toujours xalé yi bo leen bayyi wol xel rek dina indi problème te buñu démé ba mu seuf man lañuy mujjé wo donc man ci ma ngi gëstu sama waak di dañ na ma yow dinañ la mësa tej man ko buñ ma tejé ma noppalu ci ndax
nit bo nekké mom war nga xam fan la tollu ak nan la nek mu jigi yaay yi da ngay deg man da yegumako mané la lolu mënul nek de len nemiku seeni dom de len nemiku xalé yi class ba yit da ngeen len di nemiku amna kuñ fi vire ko ko 12 ans la am a part koku kiñu fi mujjono ki moy ki am 14 ans ni ba indi bébé ki malay wax ni bébé mi mu ngi tollu ci 4 mois man koy sigul fa tay taw wuro mako baye ak mom leer na non buñu défé li dinañ ci jël li dinañ ci am nak yalla té luñu mëna am yalla nuko gëna mais duñ ci ci yeen say da ngay dem ba ci biir sa da ngay xawa ci da ngay gis ko xamne da lay menacer mais du la ko wax direct mais bu waxé yow wax yo yow diñ ko jox mais da ngay def rek té yalla tax ci bus bu ngeen taxawé fi ngeen wara taxaw so waxé dinañu xamne yow ya nek ci région waw ndax menacer bi moy man comme ni xalé bi ma la wax ni amna 14 ans légui xam nga yaayam xalé bi sey di jang xolul domam ban heure lay wacc xolul domam lan moko wara mëna dal ba xalé bi mëna am 3 mois tam yew ak mom ci biir kër tay jang koku heure la ba man ma jël ko en sac bobu ci ni mako jëkke wax yaam def ma menacer papa ne man xawma damay jang xam xam gogu may jang nako yemalé ci sama bop légui nak yalla atina kon legi ñom ño saggan wa dañ ko ci am ndax li tax ñun ñu gis na dañ ko ci am yow mëno yoré sa doom ngeen di yewu di xey muy wara jangi sa doom toujours buy jangi war nga xam emploi de temps toujours buy jangi war nga def chaque fin du mois nga dem sen école xol ci limu ne ndax téléphone yi mais duñu ko def da ngay gis ko xamantene école day tigi ba tejj yaayam du xam kan moy jangal xalé bi da xalé bi du wacc heure du jangi heure fawum tar rek lañu jang ci mu nekk ni man li mala mëna wax man ba wax la ka ci lima gis fawum tar rek la xalé yi jang ak faral.